ay mbolo yu takku fasantiko ci ay daayira aju ci keur cheikh mohamadul bashirou ño xey nak amal liggey bu reuy fi ci tipe di am ngop mo xamne ni at mu jot cheikh mohamadul muntaha mbaki khalife general des mourides dakoy wote ci dekkup ciosan bi le ñen ci ñi nga xamne ni jot nañu xey ci war wi le ñu ngi fessel sen mbekté di feddi sen glaxasay ci ndigal li le yalla fa yag ci wé mak yalla nga yag ci wé barki serigne touba mak la lay waxal jam di bu ni xamone li nga sun borom doxal ñepp da na dag seen te ñew fi yalla nga fa yag ci wé yalla sun borom sawara lepp ligui bi mum la souf nagn ko yeketti bu lolou ñu yeketti mum la souf ilaahu kalimatillahi al-ulya mashallah mashallah afé bi da gawa jeex ah barki siyam muntaha dafa waxon na war gaay doli lay laaj mom amin bak seigne touba amin bak seigne touba gubbu ñu dag wu ne waaw waaw yalla na doon am att seigne touba amin bak seigne touba amin yalla wër amin yalla gubbu fa manam kep ku fi ñew rek dimmi cheikh mamadou muntaha ta nga ñew fi mo ra tay ñu and ak mbolam do nga yi nga xamne ñom la cheikh bashirou mbak mom cheikh muntaha jital ñew ci tool yi nga wëri ci ndigeeru cheikh mamadou muntaha waye amnañ ci mbekté lol suñu xol sedd ci lol tam mu fi ñëw timit ñi ngi leen ci lu reuy ané ko lu gëna dem dañu gëna am courage ci liggéey bi di santat bu baax ci tawfiya yi nga xamné am nañ ko ci téwé liggéey bi ndax liggéey Serigne Touba mom tawfiya rek mo la ci bolé ndax serigne bi lu waxé né wax di hawaaje li dina damu fi khidmati wa hablahu maramu da wa khuraj ak adna ni kile de barbidani ak sudani زين كمان يا كلي دفع القوني زين قرباغ يا كلي رانتي بطبولك مك كلي رانتو دي حوايج اللي جينا دامو في خدمتي وحب له مارامو كون نيان غوبو dafa melne kep ko am tawfi rek mo jé tabbi té tabbi ci nak moy di sax ci liggéey Serigne Touba ba faaw ci njitu jëwri ni ngank daayira yi ak kilifa yi riñ ma mor mbacké yëkëti ay cadeau yi cyant ak ngeerëm bayé ko ci khalife général des mourides ñeël mbolé mbokki talib yi nga xamné ni amal nañu liggéey bu reuy bi ci benn fan kessé moy serigne bi neena jërëgen jëfëti jërëgen jëfëti xolam sét na lool serigne bi la leen woyé wuy si ngeen ngeen serigne bi kon jëf ji ngeen jëfal serigne bi moonu gëna xam suñu bop moonu gëna jige suñu bop moonu gëna yëk suñu bop xamna li ngeen def xamna li ngeen ko defalit la dik payam amna ko man nako yal na leen ko defal di sant nan bu baax jërëgen jëfati ci taxawayu dongo tarbiyey te yeneen liggéey yoo xam ne ni lu ci mel ni gerte gi agee ca aju ñoom ñi lekkat ñu ngi déglu ndigal sëriñ bi ngir mën koo taxaw ni ñu koy defee at mu jot. Yéen ñii di ñu seetaan jaaree ko ci YouTube su ngeen bëggee jot suñu publication mën ngeen abonné Flow TV te bu leen fàttelaal cloche bi.